للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخرائن أحمد Mourchid TV di sud buy topp tànku borom karbatu nawet yi waral maraakiisu noor yi kaala yi ak tuxti njaareem yi ak Mourchid TV xam-xam bu leer ci ni Serigne Touba yeesalaate diine ji. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. lii ay leeral la ci xasida gisee ba wala xadd karram naa li ko sabab mooy sëriñ bi daf ko tënke ci aaya bi xarafu yu ci nekk rek mu jël ko dal ci def aw bayit muy aaya wala xadd karram naa bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. aaya boo xam ne mi ngi ci suuratul isra. kon ni xarafi aaya boobu toll rek noonu la xasida gi toll itam muy limub juróom-ñett fukki bayit ak juróom-benn 86. wépp xaraf woo xam ne yegsi na fi itam fekk muy lu ñu sàdd ñaari xaraf la koy def comme lu mel ne wala xadd karram naa nga xam ni raa gi dañu koo sàdd loolu moo indi ñaari rabbaytan yi ngay gis ci biir ñu tegaloo ak lu mel ne ki wa faddalnaahum diftul karima nga gis ñaari diftul karima yoo xam dañoo sësaloo ndax dafay indi ñaari daat lu ñu sàdd ñaari xaraf la koy jàppee. mu bokk ci xasida yi nga xam ne itam sëriñ bi mi ngi ko bindee ci tukkib géej gi tali ko ciy wane itam bari na lu mel ni baydu mi wax ni rabbaytani rabbi fil a'da'i muqtariban hatta ruju'a lil awtaani qad xaana. defal nga ma tarbiya ma tumuranke ci biir noon ya ba sama dellu ci réew ma nag jot na. ak baydu mi waxee ni yasir ruju'i li tuuba waxmini waqini azal wara wal tutib li sama iskaana yàlla na nga yombal sama dellu tuuba ci dëkk ba. xasida gi nag xasida ak ñaan la ndax lu ci bari sëriñ bi da ciy ñaan yàlla waaye ñaan yi mi ngi gën a not nag ci sunu borom tàggatal ko noonu ya te loolu itam da ciy feeñ nag ci baat yi ñuy jëfandikoo baat yi muy jëfandikoo xadiiru qahaaru wala muntaqim yooyu ñaari saa bu ko waxee rek dafay duma wala boog day ñaan yàlla loo xam ne dafa jëm ci noonu yi xadiiru qahaaru yaa jabbaaru yaa garadi ruddillati yaa qusul amwaala majjaana. loo tax xasida gu am njariñ la nag ci ku koy jàng ci xeeti nit ñooñu nga xam ni wommatuwuñ ci ndigalu suñu borom ginnaaw boo xamee ne yaa ngi góorgóorlu nag ci di jéem a góorgóorlu ci la yàlla sant boo koy bari looy jàng mën na laa jëriñ lool ci wàllu googu. ndike muy waxe fii nga xam ne mi ngi ñaan ci turu yàlla mi nga xam ne mooy xadir ko am kàttan qahaar ki nga xam ne mooy ko not jabbaar ki nga xam ne mooy ko bari doole naa ko yàlla nag ma tàggatal ki nga xam ne dafay jël alali nit ñi ci ak neen nga xam ne ci ak tooñaange rek la koy teg te dara du ko ci fekk yàlla nag ma tàggatal kooku. bari na barab yi mu koy wax itam comme isrif quluban nasara ya qadiru ila nasri yàlla nag ma wëlbatil xooli ñi nga xam ne ay nasraan la walif ñu may lor ba mën a dellu ci dima dimbali far la nekkoon ay lor ñu far ko soppi ci dima dimbali. waxaat na leneen lu mel noonu itam ci bayri mi wax ni qallib qulubal ida turran li nusratihi fil barri wal bahri yaa man intulin laana yow mi nga xam ne saa bu nooyalee saa bu nammee nooyal ab xol rek mu nooy donc yàlla nag ma wëlbatil xoli noonu ba ñoom ñëpp dañuy xiir ci dima dimbali ci lu may jàppale. bari na lool ci biir itam lu mu ciy tagg sunu borom jalla wa ala di ko woo ci ay turam yu mag comme da'awtu barran rahiman ni'ma karramana feneen yaa ngi dégg bi kawnikal waahidal qahaara munfaridan nga xam lépp ci turi yàlla la antal aliyul azimu ci turi sun boroom la antal alimul halimul barru rahmana soo nga xam ne misra bi yëpp turi sun boroom la al alimu al halimu al barru ar rahman yooyu dafay tagg sun boroom ci turam yu mag yooyu nga xam ne bokk na ci al asmaul husna. boo del si waatee tuuti danga fi mën a seetlu itam xeetu ñu sëriñ bi ci bind nga xam ne boo xoolee ay misaali naxwu balaaxa yëpp dafay jeexital ci biir da'awtu barran rahiman ni'ma karramana fil barri wal bahri lu bari lu ñuy tuddee jinaasul istiqaaq la wala al jinaasul naaqis ndax al barr al bahr ci soo dafay delluwaat sax ci bayit nga xam ni wala boog ci aaya bi nga xam ne moom la ko tënk nga xam ne indi na loolu
nga gis bar mu ñëw fi ñaari yoon ci façon boo xam ni moom aljinaasu taam lañ koy tuddee ndax daxawtu barran mu nekk turu yàlla fii mu ñëw fil barri muy firi ci géej gi yooyu ci bari la. lu mel ne fattaahu qabliya fathan nga xam ni ñaare buy ñaan sunu boroom day seet lam koy ñaan mu woowi sunu boroom ci tur woowee comme day ñaan yàlla ak ubbeeku dal koy woo ci turu fattaax waaye ba tey bi maanaam ci même maana bi ba tey dañ koy fekk ci muy li ñuy tuddee jinaasul istiqaaq nga xam ne alfattaax ñu ngi ko jëlee ci baatu alfatxu googu. lu mel ne qallib quluuba soo qallib quluubal idaatu ran li nusratihi ak lu mel ni fattaahu habliya fath wala boog lu mel ni rajawtu annaka tahmini wa tansuruni nasran azizan yëpp dañ koy tuddee li tuddee jinaasul istiqaaq. bokk na ci la muy tegtale la muy ñaan yàlla ñaare daf koy woo ci tur yi nga xam ne moo méngoog loola baydu si wi di wax ni fattaahu wahaabu ya razaqu ya maliki liftax wa habliya warzuqni bikun laana. fattaahu ci la ñaane suñu borom ni ko liftax yàlla nag ma ubbi, wahaab ma ñaan ko ci wahabliya yàlla nag ma may, razaq mu ñaan ko ci warzuqni yàlla nag ma wërsëgale bikun yàlla nag ma wërsëgale kun te mooy amal mu am te loolu maa ngi sàkku itam nga defal ma ko léegi. loolu moo indi baatub al aana gi mujj ci baydu bi. lum ci man di doon nag dañ ci indi ay tegtal yu gàtt rek loo xam ne lu néew a néew la ci biir li nga xam ne moo nekk ci xasida gi waaye xasida gu am solo la lool loo xam ne njëriñ la foo ko takk rek weesu na ko. waxuma li ci nekk ci ay sew-sew noonu waaye jëmmi di jàng xasida gi rek dafa am njëriñ maanaam dafa bari solo lool. rawatina comme ni nga ko waxee woon léegi ñi nga xam ne dañoo nekk ak ñoo xam ne yàlla dogal na duñu ay jullit tañ am ñu nu mel wala boog tañ am nu ñu mel am na noo koy jànge wala fonko di ko faral di jàng lu baree bari rek da nga gis lu bari dana soppeeku ci suñu borom ni muy tàggatale seeni xol ak di ko nooyal. waaye koo xam ni dafa nekk ci ay jafe-jafe wala mu ami yitte lool te jamono xaw a naqari ci moom maa ngi koy laabire mën nay baril ñaari bayit yi nekk ci biir ci ginnaaw ak laab wala bu jàngee xasida gi ba agsi ci itam mu baama ko lu man rek bu ko neexee mën na koy def kam li mëpp aaya yooyu wala li mu bayit yi muy 86 muy ñaari bayit yi di wax ne naajeetukal yawma da faqrin ilayka fakun li mughniyan waftaxal lil yawma bi baana iftax liyal yawma bil muxtaari sayyidina abwaaba xayrin tajurru risqa ibbaana. bu ñu waxee maana bi da nga xam ne xaw naa dëppoog loolu naa yàlla maa ngi deyaaleeg yow tey ci waxtu woo xam ne maa ngi nekk ku ñàkk ku pauvre yàlla nag ma jox lu woom yow mi nga xam ne yaay almughni ku yor yow yaa ko jox yàlla nag ma ubbil bunti yi yàlla nag ma ubbil tey ci daraja yi almuxtaar ku ñu tànn ko muy sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla nag ma ubbil bunti yiw bunti wërsëg nga xam ne dafay bijji wërsëg ci lu gaaw ci jamono ji ñu toll. kon li ci nekk bari na lool waaye nag ci am jàngat ma des na ko yamale foofu rek donte li ci nekk ci ay naxwoog balaax ak yu mel noonu bari na waaye nag dañuy bañ mu gudd lool bay xaw a naqaree déglu rawatina ñi nga xam ne seen niveau xëy na boo duggee ci yenn yi mën na leen a xaw a indil jafe-jafe. ñaan yàlla defal ñu jàmm tawfeex aajo ju faju barakat Cheikhna Ahmad al Xadim wa bi jaahi maxdumihi alayhi salaatu wassalaam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخرائن أحمد. Mourchid TV di site buy topp tànku borom karbatu nawet yi waral maraakiisu noor yi kaala yi ak tuxki njaareem yi ak Mourchid TV xam-xam bu leer ci ni Serigne Touba yeesalaate diine ji.